acca jërë ngeen jëf mbokk yi seetaan naa bi sante yàlla julli ci yeneen bi sant suñu ñaari waajur ñu leen di béggewaat bu baax yéen ñi tàmm di seetaan Ndrep Info seen mbégte mooy suñu yitte man naas bi mooy sem partagé ñu bégalante ñun ak yéen tey ñàgg la ñu ñëw Bébé Siteu lañ jël si muy waajal la 22 combat boo xam ne Tëngéej la koy bëree maam ñaaw sama xarit bi borom Tëngéej waa Rio ñoo ko tëgg muy grand combat ñu bàyyi ko mu nuyoo ñu xuus ci waxtaan bi ñu bégalante ak yéen ndax nee naa leen jamono ji man ñàgg laa bokk ragal féete day xañ a wërsëg maa ngi nii toog maa ngi laa ziar mbër. waaw salaamaaleykum maam Dia maa ngi lay ziar bu baax a baax waaw di la ñaanal gudd fan ak wér gu yaram. amiin ñu fekk lépp. waaw di nuyu waa ñàgg gépp waaw di nuyu waa ñàgg gépp waaw ginnaaw bi ñu sant yàlla julli si yonent bi di sant suñu ñaari waajur waaw yow tamit ñoo ngi lay gërëm bu baax di gërëm suñu ko su ceer amuñu fayam di ñaan yàlla na ko yàlla defal gudd fan ak wér gu yaram ak lépp lu mu bëgg si ñun rek lépp lu mu mébét si ñun rek yàlla sotteel ko waaw maa ngi lay ziar bu baax a baax. nga jëm le 22 grand combat Tëngéej xam nga adversaire bi. waaw xam naa ko bu baax a baax a baax. dayoo grand combat xam nga ko. waaw bëri naa spécial waaw di doog a bëri grand combat di ko sante Thier suñ ko. moo tax ma ne la ndax xam nga dayoo grand combat fi mu la mën a yóbbu ci làmb. waaw xam naa ko bu baax a baax xam naa surtout ma combat bii nii combat bi moom war na maa mën a yóbbu fu ne. waaw ndax fi ma jóge moo tax. ndax damay dégg suñ ko ne ma danga maa ameel bor surtout maa waa ñàgg damay na ameel bor. te si grand combat bi incha allah rabi c'est la première fois na ma koy bëre. c'est la première fois ma koy bëre te xam naa ku bëre avant grand combat daanaka bëri nga grand combat rek. mais grand combat ak avant grand combat du benn. xam naa fu ma jëmale bu baax a baax a baax. xam nga fi mu la war a yóbbu ci làmb. waaw xam naa fu ma war a yóbbu tamit ci làmb bu baax am na ñu may xaar tamit si lu bëri waaw. ok tey grand combat bi nee naa la ndax xam nga adversaire bi nga xam. ak ës la def ca yaa koy fekki. dafa yaa koy fekki moo lay dalal. waaw foofu moom yàgg naa fa dugg am na 8 combats daanaka yëpp foofu laa ko def waaw set yëpp foofu laa ko def. am na 8 combats mais lépp foofu laa ko def bii mooy sama 9e combat. ok te ñëpp bëri naa ñoom bëri naa seen écurie ñaari nit. muy tafes gi. ak bébé waaw ak ki naan ngaala jay laa. xam naa ngaala. waaw maa ngi moom ñoo lii nii ñoom maa ngi moom ñoo mujjee bëre foofu. léegi nga dugg fa duggaat fa. est-ce que dina nangu nga duggaat fa. waaw man kii du pour maa ngi moom sax. yàlla xam na loolu. ndax. du pour maa ngi moom sax. lu tax loolu. non du ma moroomam. billaay le 22 incha allah rabbi di nga firndeel loolu. le 22 kon mën nañoo xaar le 22 février. incha allah rabbi nga remplir stade bi. incha allah rabbi bëre bi. incha allah rabbi ñibbi gi. daan bi. waxuma ko de. daan bi boole si daan bi. loolu kay yaa koy wax man bëre bi laa la maa ko si boole de. tey nga course bi nga am. nekk nit koo xam ne comme ni ma koy faral di waxee. day sonn pour ngeen avancer. tey mu dem ba nga jóge ci combat boo xam ne gañ perte la. nga perte combat bi mu yóbbu la ba ci grand combat. foo tollu ci waajtaay bi. waaw foofu moom dama koy sant di ko gërëm. ndax ku su bu xamante ni tey jii nii chaque jour moo ko ma di taari mais tey jii nii sama papa bu génnoon àdduna. man moom laay def papa. ndax am na fu ma teg. dëgg la te am na loo xam ne nii tey jii am na yaakaar si man. yaakaar jooju moo tax tey jii mu yóbbu ma fu xamante ne kawe na. tey ma ñàkk combat mu indil ma grand combat. dëgg la dama naan combat bi combat am la. tey ku ma yee 5 heures du matin maa ngi moom ñuy matinaalu. kooku noonu aw ma fayam. kon xam naa ne combat bi am na lu mu ko jaral. ndax 5 heures du matin la may yee. maa ngi moom démb rek la mujje 5 heures du matin la may yee kon combat boobu noonu xam naa ne moom am na fu mu ko toll te incha allah rabi du ma tas yaakaaram lépp lu ma mere dinaa ko fay si combat bi bu neexee suñu borom incha allah. tey waa Rio tëgg la. war a xaar mobilisation bu baax ci yow. tey nga war a xamal say waa ñàgg fi nga jëm ak bés bi fi muy toll ci ñoom nga war leen ko xamal muy grand combat mobilisation bi foo ci toll. waaw foofu moom si waa ñàgg laa koy bàyyee rek comme que su li mu wax léegi rek loolu moom si waa ñàgg la waaw
ndax man moom doomu ñàgg laa te xam naa sama premier combat ba sama grand combat bi nii saa bu ma jugee waa ñàgg jug te incha allah rabbi li gars yi di mbébét si bés bi yëpp incha allah rabbi dinaa ko matal bu dee duy stade bi dinaa ko duy ba mu fees del waaw di woo waa ñàgg bu baax waa ñàgg maa ngi leen di woo ndax seen doom laa waaw te aw ma seen fay nag gunge nañ ma si bis bu ne mais bis bi moom da see raw ndax grand combat lay bëri waaw bis bi moom da see raw ndax grand combat lay bëri waaw tey ngay bëri grand combat mu toll foo xam ne le 22 xam naa ne le 22 moom ba ma juumut yaa ngi ci la 17 tey waaw yaa ngi si waaw yaa ngi ci la 17 li ci desati bëreetul maanaam contact bi foo ci toll waaw wala yaa ngi ci din yi wala yaa ngi ci saal yi pare nañ si lépp contact beeg lépp bërki démb la mujje contact beeg lépp pare nañ ci ñoo ngi contact ñoo ngi physique ñoo ngi matinalu lépp lu làmba ji laaj rek ñoo ngi koy def lépp lu mun laaj rek ñoo ngi koy def waaw te duñu taayal si dara duñu taayal si dara kono daa wax ju am solo mu ne ma man jaralu ma kaa maanaam waaw dégg naa loolu voilà dëggoon naa cee ñëw nee na yow jaraloo ko xëy dem seen buntu sax yëkkati weñ loolu la moo benn jooy nga français nga doo gis ku nee na seetaan na la français nga doo gis ku moom su ko neexee wax loolu may man ku seetaan samay combat yëpp damay xeex damay bëri sama combat yëpp ku ko seetaan damay xeex damay bëri yóbbu nañ ma ñaari yoon aata te teewul bi ma jàppee waaye dama kaa daan kuy français ku dul français le 22 incha allah rabbi dinañ ko xam waaw moom nag ne jarul ma kaa liggéeyal jarul muy déplacé moom kay nee na demut fenn waaw nee na ndoxu géej la am ak soow man ma ne ko ay lébu lañ man nee naa ko am naa lag ba am naa xorom sa am naa géej am naa dex te le 22 incha allah rabbi loolu yëpp dina leer incha allah rabbi bu neexee suñu borom kon maanaam le 22 yaa ko fa am maa ko fa am maay attaqué maay def lépp incha allah rabbi déggoo li ma la wax nee na yow àndal ak say mbokk ñëw Tëngéej rek mu dalal la waaw nga jooy Tëngéej ne dugg naa fa ba yàlla ni may suturaalee nii musuma faa jooy benn jooy ok te waa Tëngéej xam nan ma bu baax waa Tëngéej moom xam nan ma bu baax a baax waaw kenn xaw ma nag ku ma xamul mais waa Tëngéej moom seen équipe boobu xam nan ma bu baax soxla moom sax seen tëdd de fil sax laa gën a am yaakaar ko moom barki Seydina Muhammad seen tëdd de fil boobu laa bëgg a jàkkaar lool bu neexee suñu borom du samay wax de làmb gëm-gëm la te am gëm nga ko wallaahi te gëm naa ko te nga laal ci xale yi ca bàyyi seen non pare naa si ñoom kii moo ma dese woon nee naa ko bi muy bëri avant grand combat yaa ngi bëri 5e combat moom Kër Ndiaye Lo te dugg naa Tëngéej duggati fa moom gars yi moom musul jël sama avance. ok. amiin léegi kon lan moo tax mu ñime la. waaw sañ-sañ bi muy waxee moom. lan moo ko man fit boobu mu am ba di la traversé. lan moo ko may. xam naa daa bëgg a fayul ay grand frère am rek. ah daa mer ngemb. daa mer. ok. xam naa loolu la quoi. ok daa mer. ok. maanaam dafa mer tax muy waxe sañ-sañ sa diggante ak moom wala moom dafa xam ne li mu wax benn jooy nga benn jooy la moom loolu la jàpp quoi ndax moom ay lamboom yëpp daa gaaw moom loolu la yaakaar ndax nee na man ñeme kon xam naa ne yaa ngi koy suivre ndax moom lambom du yàgg waaw lambom yàggul lambom yàggul mais bii bu jàppee ne moom lamb ji day gaaw moo ngi nax boppam de ok moo ngi nax boppam bu baax a baax a baax ok na xam loolu nag kon daal mën nañoo xam ne le 22 pare nga jamono ji pare naa bu yàgg man ba ma ko waxee si guddi ga laa pare ok te Tëngéej moom yàlla suturaal na ma la ma fay dem yëpp macha allah yàlla damay suturaal may am ndam waaw ayca woowal ñi nga war a woo ci bés bi rek di woo waa ñàgg nag di woo waa ñàgg bu baax waa ñàgg wu ma seen fay maa ngi leen di woo waaw fi ñii moom samay booy la ñii laay toogal guddi gi fii laay nekk ñii ñooy waa are bañ lal are bi fii nii moo tudd bañ lal waaw booy tamit di jàpp samay combat gis nga ñoom ñii laay àndal samedi sax day jot ñu ne mbër nan dem din ba kon xam nga ne booy nii ñoo gën a préparé combat bi kaman ndax aw ma seen fay di woo waa ñàgg bu baax si combat bi waaw waa ñàgg maa ngi leen di woo waaw di woo waa bënnoo ba waa kër Merem Mengo waaw sofóor yi karando yi maa ngi leen di woo si combat bi bu baax ak sofóor yi karando yi nekk cité
gawar gi maa ngi leen di woo ak ñi nga xam ne ñoom ñooy liiw sareet yi arrêt sareet yi maa ngi leen di woo bu baax a baax a baax a baax di woo arrêt yi nekk ñàgg yëpp waa arrêt ngot waaw arrêt yëpp maa ngi leen di woo ay yi maa ngi leen di woo ay fi ma nekk nii mooy Pikine waaw waa ay Pikine maa ngi leen di woo si combat bu baax waaw déggoo maa ngi leen di woo Murel maa ngi leen di woo Njaayeen Faaleen Nganjool lépp maa ngi leen di woo si combat bi xam ne seen doom seen rakk seen mag seen lépp grand combat lay bëri waaw le 22 incha allah rabbi février dama bëgg man koro nee naa ko soxlaw ma 5 car soxlaw ma dara 15 car su ma kamee ba 20 baax na waaw di woo autorité yëpp ñoom Babacar Seck Ndama Ndiaye ñoom Issa Sall Amadou Wade maa ngi leen di woo képp ku xam ne nii tey jii yaa ngi autorité nekk ñàgg maa ngi lay woo si combat bi waaw kër gii nii mu nekk sa ginnaaw mooy sama kër doomu bàyyi maa ngi leen di woo si combat bu baax waaw ñoom Paala ñoom Goti ñoom Fatou ñoom ñëpp maa ngi leen di woo si combat bi waaw képp ku xam ne nii tey yaa ngi yeewoo biir ñàgg maa ngi lay woo si combat bi waaw di woo ñëpp nag waa Njaayeen waa Njóobeen waa Faaleen ñëpp képp ku xam ne nii tey yaa ngi yeewoo ñàgg rek maa ngi lay woo si bis bi xam ne bis bii kat du bis bu xamante ni tey jii nii kat dafa war a yomb wala déet ndax bis bu nu fonk la waaw ndax ñun buñ jugee di dem drapeau ñàgg la ñuy yóbbu muy Rose Blanc waaw ndax ñun amuñu fenn fu dul ñàgg ñun yi ñàgg la ñuy yeewoo fii lan amee lépp fii lan juddoo fii lan defee lépp waaw ñoo ngi woo waa ñàgg bu baax waaw bu ma jugee foofu maa ngi dem di woo waa Tuwaawan waa Siriflo waa Kër Ngoore maa ngi leen di woo waa Jinge maa ngi leen di woo si combat bi waaw sama dëkku maam ngay maa ngi woo ñëpp képp ku xam ne dëkk nga ngay rek maa ngi leen di woo si combat bi waaw combat bu ma ñor la nag combat bu ma ñor la ndax xam naa fa ma jëmale ndax fu ma dem dana maan ameel nga nu bor te bor boobu incha allah rabbi dameen koy fay incha allahu rabbi bu neexee suñu borom ndax suñu kosu liggéey na loolu noonu ku may yee 5 heures du matin kooku bëgg na ma am ndam yàlla bu ma tas yaakaaram suñu borom yàlla bu mu yàlla tas yaakaaram yàlla mën na ko yàlla def ñoo ngi koy sant tamit di ko gërëm ndax léegi nii la ma ko wax sonn na si trop sonn na si combat bi ndax bu ko neexoon day ne diw de xaaral ma jox keneen combat bi mais lu toll ni grand combat mu jox ma ko si igri bi man maa si gën a nekk gune te man la koy jox maa ngi fay doog a bëre grand combat avant booy ñàgg man doog ngaa fiy doog a bëre grand combat te xam naa ni làmb ji xam naa fu mu ma jëmale wallaahi xam naa fu mu ma jëmale Caatu Jokkul préparel de maa ngi ñëw Caatu Jokkul nee na français nga ndax sañ ngaa samp jaaga am jóob joxal njaay yàq moom dama kaa wax joom solo naka ku dàq bëre ku dàq xeex ak koppi supporter yàlla na ko yàlla may ndam ak ku dàq liggéey loolu laa ko wax loolu nga ko wax te sama signature yëpp loolu laa wax sama signature yi moo mën a dem yëpp loolu laa wax waaw léegi mën nañoo xaar samp jaaga waaw jaan tuuti na mais waaye am na dangar de waaye moom nee na jësi gëm na waaye nelaw waaw loolu waxi mbedd la rek loolu moom waxi mbedd la rek loolu moom waxi mbedd la waaw di gërëm tamit ñi tëgg combat bi bu baax ndax ay jigéen yu mën góor lañu man bi ma demee xool leen koroog sama xol dafa sedda ndax ay suñu moroomu yàlla suñu moroomu maam ñooñu tamit dañ leen di sant bu baax ndax tey bu ko neexoon tey ñu ne grand combat buñ koy jox dañ koy jox punkal wala déet mais xeebuñu kenn xeebuñu ndax biñ ñëwee dalal nañu yaatal nañu wax ñu tamit waxi góor yoo xamante ni tey jii nii kat dégg nañ ko dëgg la te amaana tey jii loolu lépp lu si gars yi di ragal du ko si am man nee naa leen du ma yàq làmb te ñi ma àndal tamit duñu yàq làmb bu dee ñàgg rek incha allahu rabbi dinañ dem supporter lu neex daan bi incha allahu rabbi indi fii drapeau bi biir ñàgg incha allahu rabbi bu neexee suñu borom waaw foofu tamit ñoo ngi leen fay sant bu baax di leen gërëm di leen waajal tamit yéen loo leen waaj rek ñun di leen waaj lu ko ëpp ndax mobilisation boobu di gars yi wax ñàgg la fekk baax ndax ñàgg ñëpp ay mbokkalan te bu ma jugee ñëpp ay jug dëgg la waaw man daal foofu laay lii ne ko wax tamit am na combat nag waaw am na combat de nee na jaral nee na bu gisee journée 6000 day dem liggéeyi du dem entraîné mais billahi bu ñu jàppantee mu xam ne lépp dëgg la nee français la nan dem menee baro bi moo ko gënal entraînement nan dem incha allah rabbi moom xam na bu baax. acca bi ngi noonu. voilà combat bi waa Rio Events ñoo ko tëgg muy jigéen yu jàmbaar. jigéen yu am jom comme ni ma koy faral di waxee nee naa buñ ne góor baax na waaye boo gëstoo da nga naan jigéen baax na. ndax li góor ñiy def rek la jigéen ñiy def di bëggee waat maam Thierno bu baax a baax. ndaamal daaru sama xarit bi nee naa leen sànq pour yu mu jaayut baaxut
kon nag mu ngi noonu ngeen jàpp ci yéen ñi nga xam ne yéen a dëkk ñàkk ku bëgg pënu bu baax rek xoolal maam Thierno sama xarit bi jaajëfalaat leen bu baax a baax jox leen rendez-vous ak beneen mbër ak beneen heure ci beneen fréquence ñun ak yéen du jeex ca du mas a jeex